Gli interventi deve essere molto brevi, massimo 3 minuti, grazie. Ñu ngi ñaan ñëpp lu mu gën a gàtt rek moo gën ñetti minutes lañ leen may. Salamu alaikum, che la pace sia con voi. Oggi è una grande festa per voi e lo era anche per la nostra religione musulmana. Oggi io sono qua soltanto di condividere questa festa con voi e non soltanto per fare un grande augurio per la pace in tutto il mondo. E come sapete che noi stiamo vivendo un momento difficile a Gaza, in Palestina. È un momento difficile per tutto il mondo, ma lo è per le religioni, per quelle persone che non sono innocenti, bambini, uomini, donne, anziani, che non hanno armi in mano, hanno soltanto la colpa che sono nati in Palestina, hanno colpa soltanto perché loro sangue qualcuno le vede diverso dagli altri. È un mondo ipocrita che ci ha comandato dall'America. E che invito anche in questo momento che siamo in Italia, che abbiamo anche un presidente che continuano a mandare le armi per uccidere i bambini, un paese di accoglienza, un paese di pace, un paese dove c'è il Vaticano, un paese che non può stare dalla parte di chi usa le armi. Poi non voglio rubare tanto tempo in questo momento, come sapete a nome mio e della CGIL e la Confederazione che sono impegnati oggi per referendum che difende i diritti del lavoratore. Non è un referendum per la politica, non è un referendum per nessun partito, ma lo è per i diritti del lavoratore e lo è per la richiesta di cittadinanza, che è l'unico modo per rendersi cittadini in questo paese che abbiamo scelto per noi e per i nostri figli e per le nuove generazioni. Questo referendum si chiede che non bastano quei 10 anni di residenza per avere la richiesta e altri 4 anni di attesa, ma basterebbero 5 anni che sono già più che sufficienti, perché già in quegli anni per la richiesta si chiedono non soltanto la residenza, ma serve anche un reddito sufficiente. Grazie e scusatemi per Grazie mille, grazie signor Idriss Ilia della CGIL. Adesso chiediamo la parola alla Tiziana in nome della CISL. Assalamu alaikum, buongiorno a tutte e a tutti. Buongiorno eccellenza Serigne Mam Bourbaki. Saluto Daira Sokna Mam Diarra Bouzo. Sono Fortunali Tiziana della CISL e a nome del mio segretario generale della CISL bresciana Alberto Pluda qui presente ringrazio la comunità senegalese, la comunità Murid per l'invito. Sono qui presenti delegazioni di dirigenti della CISL bresciana e della CISL lombarda ed è per me un onore portare il saluto della CISL, il sindacato dei lavoratori, in questa giornata speciale dedicata alla memoria e all'insegnamento di Sheikh Ahmadou Bamba, guida religiosa e morale che ci parla ancora oggi con forza. Il suo messaggio di pace, giustizia e dignità ci richiama al valore universale del lavoro, della solidarietà e del rispetto reciproco.
valori che come CISL portiamo avanti ogni giorno al fianco delle lavoratrici e dei lavoratori, italiani e migranti, spesso impegnati nei settori più duri, ma portatori di speranza, competenza e dignità. Un pensiero speciale va alle tante persone della comunità senegalese e di altre comunità di migranti che contribuiscono con il loro lavoro alla crescita di questo territorio e che spesso affrontano difficoltà e discriminazioni. La CISL è e sarà sempre al loro fianco per i diritti, per la sicurezza, per il riconoscimento del valore umano e professionale di ciascuno. Oggi celebriamo non solo un grande leader religioso, ma anche un testimone di libertà e un promotore della dignità umana. Che il suo esempio ci ispiri nel nostro impegno quotidiano a difendere i diritti delle lavoratrici e dei lavoratori, ad eliminare ogni forma di sfruttamento e a promuovere una società più giusta per tutti. Ora vi lascio proseguire con i lavori di questa splendida giornata. Jerejef Yendulek Jam. Grazie mille la signora Tiziana per questo bellissimo messaggio. Devo passare di qua, volevo salutare. Grazie mille. Adesso chiediamo la parola al dottor Yahya Pallavicini della Coreis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina وحبيبنا وقرة عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. Grazie all'associazione dello Sheikh Ahmadou Bamba per questo nuovo invito di fratellanza spirituale, di vicinanza spirituale in questo giorno della festa della Eid. Dopo la Eid al-Adha, riuscire a venire da Milano, dalla nostra umile moschea Al-Wahid di Milano, qui vicino a Pontevico, dove lo Sheikh Ahmadou Bamba è stato e venuto e ha ispirato una comunità, ha ispirato una baraka Muhammadi, che ha ispirato una comunità di musulmani in Lombardia, a Pontevico, a Brescia e in Italia. E da parte della Coreis, comunità religiosa islamica italiana, siamo molto onorati di essere qui e di essere vicini spiritualmente e fraternamente per il grande esempio che voi date come profondità spirituale dell'Islam in Italia e in Europa e nel mondo. È una baraka Muhammadi che ispira i cuori e le menti, ma anche le azioni, e l'azione sociale nel lavoro e nella famiglia, nello studio e nei giovani è un modello che lo Sheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ha ispirato al movimento e alla via del metodo della Muridia, e che alhamdulillah voi rappresentate con grande dignità, con grande profondità, ed è un esempio per la vita di tutti i musulmani, di tutti i fuqara, di tutti i credenti e di tutti i cittadini a Pontevico, in Lombardia, in Italia, in Europa e nel mondo. Quindi grazie di questo invito, grazie di questa fratellanza, grazie di questo modello e grazie di aiutarci a essere insieme compagni del profeta, seguire il modello del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam
grazie all'insegnamento dei maestri come lo Sheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dottor Yahya Pallavicini, grazie. Adesso cediamo la parola al signor Faustino Gatta. Un applauso per il signor Gatta, un applauso. Questa persona che 26 anni fa firmò questa proclamazione in presenza di Sheikh Mohammed al-Murtada, figlio di Sheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Un applauso meritato al Faustino Gatta. È stato decorato dal Presidente della Repubblica del Senegal. Vedete la decorazione. Grazie, anche se c'è un po' di calma è meglio. Buona festa a tutti, un saluto anche da parte mia a tutti gli illustri ospiti. Io ho sempre sostenuto mbooloo mi ngir yàlla salle bi dafa am écho nañ ñu may dégloo ngir yàlla. Devo gridare più forte, no? Nei vari incontri ho sempre sostenuto che mi ritengo fortunato di avere incontrato l'immigrazione nei senegalesi Murid. Difatti in questi giorni, in questi mesi, si sta facendo una ricerca con le università, con il contributo dell'Europa, della comunità europea, e anche a Brescia si è rilevato che ci sono presenti molti senegalesi e ci si chiede perché proprio a Brescia. C'è sicuramente una disposizione culturale di accoglienza, ma soprattutto io dico e sostengo che i senegalesi sono benvenuti a Brescia perché sono qui per lavorare e per pregare. E questo è sicuramente per noi un punto molto importante, anche insieme con la preghiera e il lavoro alla non violenza. E io mi chiedo, spero che poi non mi cambiate un po' e non mi mettiate in imbarazzo quando in qualsiasi situazione anche ufficiale sostengo questo, che i senegalesi sono bravi e lavorano. Io adesso vedo che rispetto a 25 anni fa l'assemblea è molto cambiata. Noi vecchi ci stiamo ritirando giustamente, ma ho visto tanti e tanti ragazzi che mi sono un po' meravigliato che seguono anche loro questo orientamento. Solo vorrei chiedere a questi ragazzi di stare molto attenti con la scuola, lavoro, preghiera, ma adesso tocca a voi giovani anche entrare con l'istruzione, con la scuola. Vedo già laureati, diplomati senegalesi e questo porta avanti sicuramente non solo le vostre posizioni, ma tutte anche quelle degli italiani. Quindi io la richiesta che vorrei fare questa sera è chiedere, come continua a chiedere anche Mammor, con insistenza, che siate fedeli alle vostre idealità, ma soprattutto che i giovani adesso seguano bene l'istruzione e la cultura oltre che il lavoro. Grazie. Sëñ Modou kon ñoo ngi jox kàddu gi sëñ Matar Kandji mi nga xam ne moo jiite jamia Cheikhuna Ahmadou Khadim bu Touba Brescia. Sëñ Matar bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi,
ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu siyaar di ko teg ci loxo Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada nuyoo boobu ak siyaar bi di ko jiital di ci def ay ñaan itam ci barkeb Serigne Touba maamam ak barkeb Cheikh Mouhamadoul Mourtada yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal itam magam ju tedd ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké ñu ànd ak moom liggéeyam bii mu naal ngir maanaam léegi ñun taalibe murid yëpp ñu ngi jégalu bu baax tey jii nag ci mbooloo mi ak teewaay bi ak dagg seeni yitte fekk suñu ci bis bu tedd bii te démb itam ñu xam ne beneen bis la woon ci bisi lislaam yi kon mbooloo mi jamiyatu taawuni ala taaxaatillaahi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen jéggalu ci coono yi di leen sant bu baax di am cantu xol ak cantug yëg ak ab siyaar ci jëmm ju tedd ji fi nekk ak ñun di Serigne Mamor Serigne Mamor mbooloo mii ñoom day bisub Serigne Touba bii moo leen yëkkati juguñu ngir solu juguñu itam ngir maanaam la di bànneexu wala taaru ci lenn waaye ñun dañoo amul ku du Serigne Touba mu jagaleel ñu loo xam ne bu doon jomb nañu ñu Cheikh Mouhamadoul Mourtada andil ñu ko jox ñu ko ba mu fi jógee ak léegi nga koy doxal ba mu ëgsi fii benn barab boo xamante nii tey jii mel ci mbooloo mas nañ faa dem te melu ni amut kon murid yi ñoom day seen ak bëgg ci sëriñ bi lu wér la dañ leen koy seedeel waaye di la ñaan nga ñaanal ñu jafe-jafe yii nekk ci réew mi yépp jeex dañoo xam ne réew mi mënuñoo ñàkk waaye mënuñoo ñàkk réew mi itam te buñ leen gisee war nañ leen koon jàmbat la ca jëkk nag bokk na ci gone yi bokk na ci itam kër yi ñu ngi sant yàlla bu baax di la ñaanalaat fan gudd wu ànd ak wér di sant soxna Assu Mbàkke itam ak mboolem njaboot ak sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mourtada gi di del siwaat itam di sant daayira soxna jaara bii nga xam ne soxna Anta Baabu itam moo ko jiite kon soxna Anta ñu ngi jël cant gi di ko teg ci yéen di wax rek ñaari baat ba ñett ci italien ndax itam suñ mbokk yii fi nekk nii l'Italia è un paese accoglienza con cui ha accolto tutti noi. A dire la verità, noi abbiamo il dovere di amare, di proteggere questo paese qua, che ci siamo. Vogliamo dire anche una piccolissima parola, ma è vero. Noi amiamo Italia, veramente. Abbiamo bisogno di voi come voi avete bisogno di noi. Ñu ngi gàttal foofu ci italien yi di sant itam bu baax ak a gërëm onorevole Soumahoro mënta ñàkk ñu tuddaat ci aw turam bu ngeen ma ko baalee itam di sant professeur bu Konaté mu nekk nit kenn koo xamante ni ci ñun la bokk waaye Pontevico ak liggéeyub Serigne Touba bi ñor ko moo tax ñu bëgg koo sant fii seedeel leen ko ngeen xame ko noonu sëñ Mor liggéeyub Serigne Touba bii ñi ko sosal di jëwriñ yi jaral na leen lu nekk ci àdduna ñu ngi fi mësuñu fee jóge bàyyiwuñu seetaanuñ ñu lépp lu ñuy def ñoo taxaw ca kanam féete ñu ci ginnaaw itam kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëgeen jëf wa salaamu kon ñu bokk déglu ki nga xam ne moo toogal réewu Sénégal fii ci Milan muy le consul général monsieur Djibril Fofana ci di ko sant taxawaay mu rafet jox ko kàddu gi di ko déglu. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu maa ngi nuyu sëñ Mamor Mbacké ak délégation nga xamante ne ñoo jóge Sénégal ñëw fi tey di leen di souhaiter un bon séjour en Italie di nuyu sëñ Mokhtar Kandji
président association Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni ñoom ñoo am initiative bu organiser journée bi di nuyu dignitaires religieux yi nga xamante ni ñoo fi teew tey di nuyu autorités italiennes yëpp di nuyu enfin sama mbokk sénégalais yi muy góor ak jigéen di leen di nuyu bu baax di tàmbali naan que ni man Djibril Fofana maa fi teew tey comme consul général du Sénégal à Milan di représenter wu état wu Sénégal à travers Bassirou Diomaye Faye, à travers le chef de son gouvernement monsieur Ousmane Sonko, à travers aussi suñu ambassadeur bi nga xamante ni moo nekk Rome monsieur Ngor Ndiaye di teew si fii tey pour màggal bésu 8 juin bi nga xamante ne ni moom moo ñu fi dajale. di rafetlu bu baax organisation journée 8 juin bi journée bi nga xamante ne ni importance am kenn mënul xam fan la yem lu koy firndeel mooy ren mooy 26e édition bi journée boo xamante ne day commémorer œuvre sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul di nuyu kilifa diine yu nekk Sénégal yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Mamor Mbacké pour mu yeggee ko xalif général Mouride Cheikh Mountakha koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te wër di nuyu enfin Serigne Mamor Mbacké bi nga xamante ni soo leen ma permettre mën naa ne c'est une personne boo xamante ni envergure am c'est multidimensionnel ndaxte sëriñ bi mu ngi ci école coranique yi mu ngi ci institut islamique yi mu ngi ci université yi lépp pour li nga xamante ni mooy tabax nit mooy tabax croyant te mooy tabax koo xamante ni dina mën a insérer wu fépp fu mu mënta dem donc ñu ngi koy di nuyu œuvre am bi nga xamante ne nii moom la nekk di tëral suñu dëkk Sénégal ak ci àdduna bi yëpp ci nit bi nga xamante ne ni moom lay tabax moom laa bëggoon si vous permettez tuuti rek ma am ci benn waxtaan naam sa dinañ ci waxaat ci daje yu gën a mag mais bëggoon naa nit kooku ñu taxaw tuuti wax ci moom ndaxte nit ki moom mooy taalibe bi moom mooy immigré bi moom aussi moom mooy citoyen bi naam taalibe bi mu ngi su nekkee wàccoo na ak li nga xamante ni moom la ko sëriñam digal mooy liggéey ak jaamu yàlla yaakaar nañ te am nañ gis-gis bu rafet ci immigré yi nga xamante ne ni ci taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk fii ndax autorité yi nga xamante ne ni daje nañu ak ñoom muy sindako bi mooy préfet bi ñëpp ñu ngi rafetlu teewaay bi nga xamante ne ni moom la communauté mouride bu Brescia am ci dëkk bi donc yaakaar naa que ni le taalibe mouride mu ngi wàccoo ak li nga xamante ne ni moom la ko sëriñam digleel bëggoon naa ñu wax tuuti nag ci immigré bi ndax immigré bi su ñëwee mu nekk ci biir dëkk bi fii am na loo xamante ne ni moom mooy obligation ak moom mooy devoir yi nga xamante ne ni moom la am obligation bi mooy dafa war a nekk en adéquation ak loi ak règle yi nga xamante ni ñoom la dëkk bi tëral loolu daal lañ koy digal mu insérer wu bu baax insertion mooy tax mu mën a nekk un citoyen modèle moo tax mu mën a nekk un immigré modèle comme aussi am na ñoo xamante ni yàgg nañ fi lool mais presque fii lañ dëkk léegi ndax am nañ fi njaboot seen doom yi ñu ngi ci dëkk bi insertion boobu dina tax seen nekkin ci dëkk bi gën a am solo gën a yomb mais nit kooku tamit citoyen boobu tamit bëgg nañ par rapport ak ñun ñi nga xamante ne ñoo fi teewal suñu dëkk citoyen boobu am un certain comportement par rapport ak li nga xamante ni moom moo ñu fi teewal ñun ñëpp mooy consulat bi moo tax ñun ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di leen di wax que ni comportement bi nga xamante ne moom ngeen di am ci autorité italienne yi bëgg ngeen am ko ci ñun dugal seen loxo ci fonctionnement consulat bi dugal seen loxo ci melokaanu consulat bi ndaxte consulat bi nekkul leneen lu dul vitrine Sénégal su taaroo alors ndamu askan bi yëpp lay doon su nekkee nag
nekkul loo xam ne dafa rafet duñ si énergie duñ ko bàkkoo duñ ko ndamoo moo tax ñu ngi leen di tàllal suñu loxo di leen di wax que ni alors ñu ngi taxaw pour vraiment problème yi ngeen am yëpp ñun ñu ngi si te dinañ ko saafarawee nu mu gën a yombee ak nu mu gën a gaawee ñu ngi si waxtaan ak association yi ñu ngi si waxtaan ak kilifa yi nekk si gox-goxaan yëpp mais di wax rek ni taxaw nañ pour vraiment jàppale leen si li nga xamante ni mooy seeni soxla fii ci Italie lépp loo leen yaakaar ni suñ ko defee liggéey bi dina baax ñu ngi leen si tàllal suñu loxo di leen di déglu di leen di wax que ni pare nañ pour def ko incha allah si liggéey boobu nu mu gën a rafetee ak nu mu gën a gaawee di wax aussi que am na yenn enjeu yoo xamante ni bëgg nañu ñu waxtaan si plus tard ñu ngi door a ñëw ñu ngi door a toog waaye communauté sénégalaise bu nekk fii ñu ngi jàkkaarloog yenn problème yu mag benn bi mooy xale yi nga xamante ni autorités italiennes yi souvent maanaam les services sociaux dañ leen di teg loxo loolu war nañoo seet nuñ ciy waxtaanee ba saafara ko ndaxte jeunesse ou bien dëkk bi nga xamante ne ni dafay perte jeunesse am dafa nar a hypothéquer avenir am donc ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy parents yi ñun ñooy waajur yi ñun ñooy responsable yi war nañu seet nan la ñuy waxtaanee pour que problème yooyu muy problème mu xale yi ñu mën koo résoudre ñu bañ a hypothéquer suñu avenir ndaxte ku sàgganee ndawam rek mën nga hypothéquer un tout peu sa avenir u dëkk di mujjee di naan di tàllal suñu loxo sëriñ bi di koy naan bitim réew métti na ñu ngi koy tàllal suñu loxo pour que suñu nekkin fii yomb pour que nit ku nekk li nga fi wut si yàlla defal la ko di tàllal loxo tamit sëriñ bi pour que mu ñaan jàmm am suñu dëkk ndaxte jàmm si la lépp xaj te su fa jàmm amee rek ñun ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk bitim réew dinañu am jàmm loolu moo nekkoon lu ma bëggoon waxtaan ak yéen di yaakaar am yeneen jotaay yoo xamante ne dinañ mën a échanger lu bëri maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëmaat sëñ Mamor Mbacke jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah